di teewlu def kàddu yi sëriñ bi waaw. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu ànd ak cant nuyu bu ànd ak mbégtam xol nuyu bu ànd ak dal maa ngi sant suñu borom bu baax di sant sallallahu alayhi wa sallam di sant Ahmadul Xadim di sant gaa ñu baax ñu di jiitu woon di leen jaajëfal ci jotaay bi jotaay la boo xam ne cant rekk la ndax da ngeen a jëf ba seen jëf yegg ñu war leen a jox ak cant nag soññ waat it ngir jëm déwén insha allah cant gi mooy Ahmadou Khadim dafa bëgg bu koy sant la yàlla ci bis cant gi nag lam ci jiitaloon borom wax na ko ndax nettalikat yi wax nañ ne sëñ Mawlaay Bousso moom la sëriñ bi santoon mu yóbbu ab gàtt mu defar ko ay cër mu digle na cër bii dama ko jox waa daaray kaamil kër bii ñu jox ko waa kër bii des mu sarax ko ñeneen digle na bu ñëwatee mu tàmbalee ci ginaar ba ci giléem loo ci mën defal ndax dañ koy sant lay yàlla ci teraanga jooju suñu jàmbaar ja Cheikh Abdou Lahad bu ñëwee nan ci boole njàngum Quran ak xasaayid daal ne Quran yi nañ koy def ñaari kaamil dafa addiyee sallallahu alayhi wa sallam ak Ahmadou Khadim beneen kaamil bi ñu dalee ko jullit yi nga ñaari ci sa bopp tam digle ne ku ko mën nga defal ko sa bopp ku ko mënut nga seet ku ko mën mu defal la ko nga seddal xolam teg ci ne Quran mu ne su ko fay waaye nag na nga seral xolam ba mu xam ne moom xolam sedd na alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi ciy sant bu baax a baax ngir mbooloom kër gi mën nañu yooyu yëpp tey def ngeen ko naa moom murit amul lu dul ndigal te def nañ ndigal kon jébbalaat nañ ko sëñ Bamba lépp nañ ko sëriñ bi nangul sellalal ñu ko fulal ñu ko fay ñu ko naan fay neex booba la njëriñ neex yi danañ ko bokk jëriñ leneen la ci def mooy sant li ma ciy sant dëgg sant mooy mànkoo li ngeen mànkoo muy góor ñi muy jigéen ñi àndandoo doon benn say diiru ba ngeen koy def dégg ma ci pëccoo dégg ma ci garante lépp da ngeen koy def ni ak dalu bu mën daf koy ci pas-pasu imma moo tax mbooloo mi gën a jëm ci kanam doole yi yokk waaye nag maa ngi ñaan bu baax sëñ Tuubaa baax sëñ Abdoulaye baax sëñ Maamoun baax sëñ Basiru ak sëñ Moussa rajo sëñ Muntaxa lii ngeen ci jëf kenn jëf ko ba déwén borom jox leen kattan boo xamante ne ni lu ngeen ko bëgg rek ngeen koy def ndax daaw jëfoon ngeen waaye seen jëf yi daaw suñu jëf yi ren da koo folli loolu nag mooy doxali yoon ndax gis naa ne seen xol yi kenn ku ci nekk liggéey Sëriñ Tuubaa rek ko ñëw muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kenn ku ne lam may wax ñaanal ñu ay xéwal kon mën a liggéey dégg mu ko naan ma ñaanal ma
sama kër ga joyante ku nangam léegi ma ko naan ñaanal ma ngir suñu barsax waaye da ngeen a xam ne foofu jekk na ba noonu waaw loolu moom ngeen koo xam li leen ñor ba itteel leen mooy doole yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu rek leen ñor te fan bu ngeen ko mën a liggéeyee yéen a ngi koy gëstu ngir jaar foofu liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon nag Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne mu daggalu umur la maa ngi koy dagaan mu jox leen kàttan nangu ñu teeli wu ba kenn ku nekk lan nga yéenee jëf jëfal ko Sëriñ Tuubaa jëfal ko askanu Seydina Muhammad suñu borom dooleel la ba nga jëf naan mbégte lool mbégte xol ma laa moom tey ndax seen jëf ji moom dafa kawe taw yi maa ngi koy bàyyi xel ak seen liggéey maa ngi bàyyi xel itam jafe-jafe coono yi nga xamante ne da ngeen a war a tëdd di dal yooyu yëpp maa ngi bàyyi xel ñu def ay njàngat ak tawat yaram yi nga xamante ne sew sewaan la kenn ci yéen mën nga feeñal loola parce que bépp booy bu màgg bi jekki rek bu màgg bi jekki rek kenn ku dugg ci am wax dafa dal amu ci kon lépp liggéeyal sëriñ bi rek ngeen ci jublu kon sëriñ bi mooy joxe kàttan dan nañ ko jox ñun ñëpp bu ko soogoon kat mu jël ci dundi malaayika ya defal ni ko nga xam ne dootuñu yëngati dara ci suñu yaram dootuñu amee di tawate xol yàlla nañu ko defal ñun moom ndax kat wóor na mu wóor yàlla ne su ngeen yokkoo rek di ngeen yokk seen i jëf wóor na mu wóor yàlla ne su ngeen yokkoo ci fànn yëpp di ngeen yokk seen i jëf ci fànn yëpp itam maa ngi ñaan seen i mu yokk leen yokk gën a mën a jëf bu baax tool yi métti nag te ñuy xalaat ñu bëgg a bool moo taxoon mu wax ngërëm ne ko fekkee bëgg na noo jébbale ñu am ñu bëgg a yeewu nañ daal di ñëw dañuy am ñoo xam ne ne faaw ñu am suñu jaar yi jënd loolu ba noppi ñenn ñi mën nañoo daal di dem waaye am na ñoom mënuñu ko waaye daal maa ngi fàttiwaat sama bopp di leen fàttali ndigal ñëwaat na kon nag suñ ko tolloo na ngeen bàyyi xel dama leen daan wooyee muy Baye Fall yi muy sécurité bi ngërëm wax rek mbooloo mi mel la rek waaye da ngeen a xër ci seen biir ba sàkkaat ci beneen kuréel waaw ba sàkkaat ci beneen kuréel ndax Baye Fall dara du liggéeyam lu dul saytu la nga xamante ne mooy diggam ak wasilaam ba nam ko bëgg mu amee ko sécurité itam baat la boo xamante ne tubaab moo ñu ko andil dara ñuru ko lu dul ka muy saytu dara yegg ci moom loolu rek mooy juróom ñu ne te it loolu bu ngeen ko defee it ngeen ko royee ci suñu roywaay muy Cheikh Ahmad Bamba dafa liggéey benn sasaay it ci dëkku Sindiidi kaaraange la mu dem ba ci digg mu liggéeyaat isti nii mu jaaxal mag ñi nag te mënuñu koo laaj sëriñ bi ñu jox si Ahmad Basir am neexal ne ko dañoo bëggoon nga leerlul ñu ci ku baax bi ik fi nii lu ko wutale ak Sindiidi mu ne ko waa mu ne ko Sindiidi mu ngi mel ni buur boo xamante ne nii dafa nekk di dallu jundun maanaam mooy militaire yi ñu ñëw wër ko moom doole moom la mel mu ne ko Ikfini nag mu ne ko Ikfini moom tata la tata mën ngeen koo xam mën ngeen ko bañ a xam waaye ni ngeen koy misaale daal tata mooy loo xamante ne àlli nañ lu mat fukki kilomètre yëkkati ko ba nga xamante ne doomu aadama mënu koo bët mën ko yéeg ba àgg ca kaw di wàccaat ñu wàññi ko waat nag tabaxaat ci biir tabax boo xamante ne nii mbooloom lépp xëj nañ ci biir ñu teg nag wet gu ne ab général mu ànd ak gàngooram ñu wër tabax boobu ci biir mu wóor leen ne tabax bii buñ ci dóoree ay misil it du jàll ngir dëgër bi kën it bu ca dalee du jàll du moo ko ngir dëgëraay bi noonu nii la egg si ñuy demee
ne la si lii di demee mooy lii ngeen def nag seet kuréel boo xamante ne da ngeen ne kuréel Baye Fall la Baye Fall moom ñàkk yow ci yoon murit ñu ne koo Baye Fall rek mu xam lan mooy Baye Fall wala boog dana xam jubluwaay ba waaye itam su ñu nee sécurité kaaraange la bu fekkente ne nag da ngaa am ay Baye Fall am kaaraange xel mën naa daal moo tax mu ne sëriñ bi ragalu ma nga may teg ndigal du mat ñu jébbal la ko ragalu ma nga tegaat ma leneen mu ne ma ngir la ma ne ko julli ma àndal xam naa ne ay jullit lañ gëm nañ sëriñ bi ay taalibe lañ fii ay gor lañ yoo xamante ne ñu bare nañ loolu laa ko yaral baax boobaag léegi nag amul benn at bu fekki tànk amul at boo xamante ne ci ndigal lay naagal ne ñoom naa ñaan ko Tuuba kàtt bu yomb fan yëpp gëm gi nañ ko Sëriñ Tuuba gën a téye ñuy pas-pas bi nañ ko Sëriñ Tuuba gën a téye kon xool seet na bu baax bu kenn amul ndog daal ñaan naa ko Sëriñ Tuuba bu gërëm jigéen ñu mag bi yàlla bu kenn amul ndog maa ngi ñaanal nañ ko ànd rek jërëjëf jërëjëf mënu naa gën a yàgg ni waaye toogaay dafa métti ci góor rawatina jigéen kon jërë ngeen jëf soxna yi ni ngeen bootoo ci ginnaaw góor ñi muy seen ñuy doon seen i càmmiñ ci doxin ni maa ngi leen di sant bu baax ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax sant góor ñi mooy seen càmm jaajëfal góor ñi mooy seen jaajëf kon daal ngeen xam ne wax ji ñun ñëpp a ko bokk maa ngi ñaan suñu borom mu bokk ñu aar maa ngi ñaan ci doole sëñ Bamba moom sëriñ Bamba ci boppam féete ñu fépp waaw féete ñu fépp waaw yal nañu sëriñ Bamba féete fépp sëriñ Bamba kum féete fi barab ñu wóor la ne am nga féete kon nag jërë ngeen jëf danañ wuti ci yitte yi danañ wuti ci soxla yi danañ wuti ci kër yi danañ wuti ci koom-koom yal nañ wuti ñu tam ci ngëm lépp dool yi ko jërë ngeen jëf waaw donc bu déwee nag jàmm yéen soxna yi waaye góor ñi moom bu bustaan jaar jàmm waaw bu bustaan jaar jàmm ndax bu fekkente ne demee na nam demee ko woon daaw kon ngeen xam ne di ngeen ñëw di wuyu si ay yoon ndax waa tool ya mën ñu faa bàyyi tool yi di ñëw waaye yéen bisu bidéer yéen a ko moomal seen bopp mën ngeen koo sarax seen bopp sarax ma ko ñu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci bidéer yi ba ba waa tool yi mën leen dégg ngeen waaw kay jërëjëf yokk rek ngeen delloo cant ak ngërëm ngeen delloo cant ak ngërëm amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin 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 yaa rabbal aalamiin ci yéen di joxe dama bëgg nag dénkaat ko borom ngërëm gi seen kanam ndax bu ma ko téyee fii magi sëriñ bi buñ fi ñëwee mën naa cee xoppati dara jox leen te lii dama bëgg mu dem lépp ci liggéey bu sànn su ngeen gisee ma jox ko borom ngërëm dama bëgg buñ tàmbalee liggéey ba mu ñëw jox ma ko mu dem ci biir liggéey bi su ma ko téyee fii bëkk néegu sëriñ bi mën naa ñëw ba doomi sëriñ bi su ma amul dara lu ma ko yeewee faaw ma génne ci tonaan ci liggéey bala bokk dëgg la ci liggéey bala bokk waaye nag bu demee fan ko soxlaa muy bustaan foofu la pay gi gën a sakkane ndax sëriñ daana wax ne jëf bu baax foo ko jëfe suñu borom fay la ñun nga askan la ko moom sëriñ Tuubaa waaye nag nee na jëfe ko Tuubaa foofu la gën a sakkane ndax tey nga day yokk naaw jëf ngeen ba seen jëfi Tuubaa mat nag mu bëgg nag ndooleen yi seen liggéeyee kan maa yombe ak lambar na ak wéer-wéer yi ba ñibbi si suñu borom daa yowalaat Seydina Jibril ne ko neegu bu demee it toog ndax liggéey bi da koy notti yi te réewum Soodaan soxlaa bii daal waaw mu ne ko nee ko liggéeyam ba foofu la koy notte jee muy gànnaar gànnaar ya moo tax bu ñu ñëwee ñu yóbbu ko foofu waaye Sidi ya Baba xam ne moom yóbbu sëriñ bi gànnaar
sëriñ bi xam na ne moom yóbbu sidi ya yëpp nii yóbbu ko gànnaar moom daa dem noppi ji ab liggéeyam foofu ma bëgg na suñu liggéey bii ñu noppee ji ko bëstaan ma dégg ko borom ngërëm dégg ngeen loolu rek laa ñu doon leeralaat ndax sama bopp moom doyu ma ji nee naa leen su ma ko dee fii jëm mën naa jóge ci sa sëriñ ba ñëw mu génne ci junni mbaa ñaari junni jox ko sañ naa ko waaye nag la ma ci bëgg mooy ñun ñëpp ñu bokk am ndolleen ñu yóbbu ko ci liggéey bu sàmm waaw loolu daal moom moo ma jëloon man jërëjëf waaw kon man li ma ciy dolli mooy nii nga ko defee woon daaw ba mu tàmbalee liggéey ba te la ma wane ma dama la nga wane dénkoon te wàccantal nga dama la andi ma jox ko keroog la takk ak garab dem kon man maa ci dese tool waaye man tam doyu ma ci sama bopp maa ngi lay dénkaat sama bopp ak liggéey lépp te sàmmal ma ko na ma ko sàmmee woon daaw ba tegaat ko ci say waaw kon loolu seere saa ngi ndax nii la ko defee woon daaw ba mu dem na ma ko waat ma lii ma laataat ko kon maa ngi koy delloo dénkaat sama bopp ak liggéey bi ba tegaat ko loolu ci loxo waaw loolu rek lañ ci doon seere alhamdulilah